yéen a ci waañ wa pay ba jaar bi wér jaar ko yéen ci waañ wi alhamdulilah naka waañ wi nag waaw mbir maa ngi dox gaa yi ñu dóor ñu ngi liggéey ñu ngi dóor muy daanu ñu ngi leen di defaral ay xewal yu baax ci kuy liggéey waaw ñu ngi xewal yu bare nga waaw ñu teel a tëdd teel a yeewu dara manqué wul toog kala macha allah gaa yi moom liggéey bu dëgg baax la dara manqué wul wax dëgg yàlla xewal li bàyyi na day des gis nañ ko day des wax dëgg yàlla lekk ba mu des moom gis nañ ko moom waaw liggéeykat bi moom da nga ko war a jox mu lekk ba xelam dal su ko defee bu demee ci waar bi maanaam lu jàmbat fii dëgg la ñoom ma ñaay tamit ñu ngi ci wàllu café gi yëpp waaw ñoom tamit gis nañ ni tamit dañuy taxaw ci café gi dëgg yàlla gis nañ ni daal xam nga rek moom mu ngi ci moom bu ñuy jàppee ci jàpp ko doxal liggéey seen i mbir mu gën a mën a gën a gaaw rek dëgg la mais nag ñu toog suñu ginnaaw jooju nag Ibrahima Diop rek moom fu mu jaar rek ñu jaar rek comme moom la ñu seen ñu batale te boole ñoom moom rek waaw moom de loolu moom wér na moom yàgg naa taxaw góor yàlla yi ci wàllu xew moom parce que naka gaa yi mbir mi daanu na waaw mbir mi daanu na ak sa alhamdulilah ndax daaneel nañu ñaari hectares yi waaw ba daanelaat benn hectare bi soosé yi nekkoon ba ñu ngi doon jëm ci waa Touba yi waaw est-ce que jàpp naa ne daal bu ñu fa jógee daal tey lépp dina mat li ñu joxoon waa Touba ak li ñu joxoon soosé yi lépp mat na waaw gaa yi ñoo xawoon a kii rek waaye xam gaa yi saa ñu yeewoo rek dëgg la maanaam di gën a am forme di gën a jàpp forme dëgg la lii la yàlla dogal xëy na ñee seen cër daa nekkoon ci biir tool bi dëgg la seen cër ci nekkoon ñu ñëw waaye man njortoon naa ni maanaam gars yi dañ koy dóor mu daal doy leen sax alhamdulilah ñu ngi leen joxaatoon lu toll nii léegi ñu dóor ko mu daal dëgg la kay loolu yàlla waaw jërëjëf maam Cheikh jërëjëf Baye waaw ñu bàyyi valise ni nii ci waañ yi jeexal bool yi ñii ne ci xollim gerte mi lépp rek liggéey bi daal jàng ni jaay jëla gaa yi daal maanaam waaw Baye Fall na ngeen def ngi wër daara ji nii di la gaa yi daal ak sa jaajëf amin Fall jaajëf Baye Fall ak sa dëgg la ak sa amin waay man daal loolu di ko ñaanal daal sa moom laay def rek sa jaajëf barki maam Cheikh Ba alhamdulilah rabbil alamin waaw ànd ak wér ak wér jaajëf kay diggante daara ji nag ak école nekk noonu war naa tamit kilomètre ak genn wàll suñ koy xayma yëpp maanaam ci daara ji la nekk machine yi pompe yi ndox yeeg labur yeeg yëpp ngeen ko noonu ay fi mu ñëpp ngi ci waar wi dal baa ngi nekk nii nag lii néeg yi ngi fekk ci la gaa yi nekk fi daal lépp lu fi mën a jàngal mooy daal góor yàlla dëgg fii nekk waaw ñu ngi sant bu baax a baax sant bu baax a baax képp ku fi yàlla indi war ngaa sant bu baax a baax ci barke Sëñ Cheikh Fall